na ngeen def tey li ñuy waxtaanee moo di bureau de vote ñi nekk ci bureau de vote yi mooy benn président benn assesseur benn secrétaire bi préfet bi wala sous préfet bi di tabb ci fonctionnaire u état moo xam ci hiérarchie A la wala B wala C ak it benn représentant bu nekk ci liste électorale yi te bindu ci liste benn candidat su ndaw yi waree teew ci bureau de vote département yi motole préfet bi wala sous préfet bi mooy ki tabb ay ndaw ngir mottali leen ndaw yi war nañu mën a bind ak jàng ci làkku nasara ñu jàpp ni tur ak sant ak li ndaw yii di yëngu ak it numéro ba ñu bindoo ci liste électorale yi ak itam numéro représentant parti yi wala liste yi war nañu ko xamal kuréel bii di Sénat ci ab xaatim ak it kan moo di njiitu gox bi ci fanweeri fan ak juróom laata bisu woote bi